jërë ngeen jëf BF Info nuyu nañ leen signature contrat bi nga xam ni moo doon am léegi nii ci diggante ki nga xam ne ni mooy Modou Lo ak Ama Balde gis ngeen ni mu demee lu mel ni nag moo taxoon buur géwél di wax ñu boole leen ñoom seen combat bi presque depuis 5 ans combat bi di duré di dem ñu gis ni face à face fu mu amee rek mu yàqu te nag gis nga gars yi franchement parler face à face yi yàqu yépp ci côté Ama Balde lay yàqoo il faut ñu oser pour man ko wax. il faut ñu oser pour ñeme dëgg gi pour man ko wax man duma Modou Lo duma Ama Balde faraluma Modou Lo faraluma Ama Balde man làmb laa faral man làmb laa supporté mais face à face yi am yépp ci Ama Balde la yàqoo bi njëkk am arène nationale c'était devant moi Modou Lo ñëw na bay dugg ci arène bi ñu di ko sànni xeer di def ay sabotage mu taal otom dellu bi woon Gambie seetaanaan ngeen ko bu tay bii Modou Lo ñëw na heure bi ñu ko convoqué ñëw toog Ama Balde kenn gisu ko. léegi nag mbër bu fekkee da nga jël avance am te pare woo pour bëreeg moom waroo jël avance am ndax di nga tardeel mbër bi di nga yàq xaalisu promoteur bi ndax promoteur bi mënul jël ay centaine de millions investir ko ci làmb ji toog di xaar boobu ba léegi mënul am résultat mbër mi blessé na mbër ma le blessé na signature contrat bi amul te sponsor yi ñoom ñooy tëgg signature contrat yi parce que billet kese mënul fay mbër ndax stade bi 20 000 places la. 20 000 places boo ko jaayoon presque billet 10 000 francs rek day daal dem presque 200 millions kon boo ko fayee mbër yi toog frais d'organisation génnul leneen ak leneen génnul kon xam ngeen ni billet fayul mbër pour mu leer billet fayul mbër sponsor yi ñoom ñooy fay mbër yi sponsor yi fay mbër yi nag jox mbër mi blouson ni la kaay sol sama blouson nga ñëw toog wax ma am visibilité bi mais sponsor boobu bu fekkee respecté woo ko bu ëllëgee dañuy daw làmb ji. te toujours ñun waa làmb ji li ñuy dëkkee di ko dugal suñu nopp yi ak di wax naan état dafa war a wax sociétés yi nekk fii sponsorisé ko sponsorisé làmb ji mais naka lay société sponsorisé làmb ji dañoo bu fekkee lii la nañ arrêté làmb ji mu jeex tàkk Ama Balde bu fekkee ñemewoo Modou Lo bu fekkee yow ñemewoo Modou Lo da ngay delloo avance bi jàmm nu ñooy man je ne sais pas Modou Lo sama yoon newut ci pour faral Modou Lo man sama yoon nekku ci Ama man làmb laa faral mais lii day yàq làmb te yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci côté Ama Balde di ko téye moo xam da ngeen koy téye parce que yu ci bari ñun xam nañ ci làmb ji ci lañ nekk léeg-léeg nga préparé bay génn dem ñu wax la ni la sëriñ bi nee na bul dem parce que miinee nañu mbër mi lañ njëkk mbër mi miinee na foofu fi ñuy defee signature contrat ça c'est faux loolu lu faux la gis nañ fi signature contrat mbër dem signature contrat am ay gàllankoor ci yoon wi sànq Baye Ndiaye mu ngi koy expliqué Balla Gaye bi muy dem Thiès di def signature contrat ak Yékini Baye Ndiaye nee na seen pono toj na ñaari yoon ci yoon bi te teewul bi mu dem na Thiès fan la mujjee Yékini daanu ko ak yeneen mbër yoo xam ni sax mën naa la ci indil yu baree yoo xam ne nii def nañ ay signature contrat am ay gàllankoor wala ñu jóge ci seen kër dem làmb ji di am ay gàllankoor mais dañoo am ay jafe-jafe Bombardier keroog le 25 décembre 2002 bi muy jóge Mbour di dem Dakaaru di war a bëri Modou Ndaw Tyson otom pan na ñaari yoon mais nu mu mujjee doorul Tyson mu daanu le 25 décembre 2002 ci la déggee daal di doon roi des arènes kon yii ñu lay gëmloo yow Ama Balde ay sóob la bu fekkee dañ laa gëm loon la mystiquement waroo ñëw ci signature contrat bi yaa ngi tooñ lii nag CNG moo ci war a wut ay jël ay mesure am bépp mbër boo xam ne nii signature contrat jot na nga nekk Sénégal wala nga wér dara dalu la ñëwoo signature contrat ñu sanctionné la financièrement ñu sanctionné la mais ñu sanctionné la ci bépp côté ba ñëpp xam ne yow mi nekkoo ci yoon parce que ça c'est pas normal lii tax nag ñu naan làmbu du discipline boo xam ne nii bu nu wala valoriser la te ñi koy wax doo leen mën a weddi parce que vraiment sport boo xam ne nii yow ñaari combat yi taxaw mu mel ni guerre mondiale moo taxaw yow Real Barça sax dañuy fubal ci jàmm lay mujje ah boxe moo ëpp xaalis ci àdduna bi ci sport de combat yi handball noonu basket noonu yeneen discipline yëpp noonu mais làmb rek ngay gis benn mbër bu nu fay sax 20 millions mu yaakaar ni mu bëgg a toog ci xefu nit ñi ah sa entourage duñ la wax dëgg Ama Balde bu fekkee Modou Lo mii ci sama ginnaaw nii Modou Lo mii bu fekkee ñemewoo ko dellool avance bi bu fekkee ñeme nga ko nag ñëwal ngeen jàkkaarloo ku man sa moroom duma que le meilleur gagne mais di baagantey dem ak a ñëw kenn xamul lan ngeen bëgg vraiment seen entourage yi mbëri yëpp la ba ci Modou Lo mii ñoom ñëpp la seen entourage yi ñoom ñoo leen di gëmloo waa ji miin na la waa ji jekku na la ci mystique yooyu c'est faux lii nag am tey c'est honte dafa ñaaw man doon naa xaar tey face à face boo xam ne nii vraiment ñaari mbëri dañuy toog waxante jaay combat bi la 5 ñu ñëw bëre que le meilleur gagne mais lii dafa ñaaw Modou Lo nag moom gàcce ngalama
gàcce ngalaama remplir na contrat def na li mu war a def lépp Ama Baldé yow yaa deful li nga war a def comme que nag tey SAP na la signature contrat bi SAP na la ngala la 5 na nga ñëw te boo ñëwee na nga teg làmb ji ci yoon ba lu la yàlla may nga jël mais lii dafa ñaaw trop lii moo tax ñu bëri nag naan làmb bon neexul leen làmb wuruñu ko kii sponsor yi bu ngeen di def kañ la sponsor yi ñëw sponsor yi dawoon nañu làmb ji gars yi fexe ba indiwaat sponsor yi ñu ñëw mais sponsor yi ñëw te respecté wu leen sponsor yi dafa ñaaw maa ngi leen di tuubal baax a baax di leen jégalu.